nee naa leen fii la lépp di leere barke alxuraanu karim yi kor joor ak joor càmmañal di ngeer ndaw saa ngi nii kii mooy saay-saay bu mag bi kii moo jóg pour pièce sëñ bi mi ngi nii kii mooy Aïda kii moo duggoon démb ci laay ko di wax ne sëñ bi daf ma doon sàkku te xoolal nee naa leen audio yi ngeen yore nii bu fekkente ne mooy seen preuve dem leen ngeen wuti preuve audio yii yoon montage la dugal ci ay wax ba noppi ndaw si amul preuve benn ndaw si ni mu duggee ci sëñ bi daa nekk si ay jafe-jafe problème mu 15 millions ci benn naar kii ma taf nii mooy taalibe sëñ bi nga xam ne ci moom la jaare woon Ablaye Diop mii ndaw si ameeloon na ko 1 million 500 bu porte ko plainte audio yii ngeen gis mu koy teg après dinaa leen ko tegal A ba Z damaa nekk si liggéeyukaay bi mais nee naa leen yéen ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba ngeen dama ne na seen xel daal te xam ne lii nii dara du si dëgg gars yi amuñu audio yu bees audio yi yàgg la 2022 la ndaw si am problème du amee problème mu 15 millions yi fexe ba jaar ci Ablaye Diop mi maanaam ne ko damaa gént sëñ bi mu di ma ñaanal Ablaye Diop mi boole koog sëñ bi si gàttal mu dem ci kër sëñ bi dem ba minanteeg sëñ bi dem ba minanteeg soxna sëñ bi yaa ngi dégg fexe ba xam ne nag sëñ bi xam na ko mu xamal ko ne ko dama am problème mu 15 millions ndaw si jàpp nañ ko ba tëj ko dañ koy doog a tëj léegi nag mu war a fay 15 millions yi léegi mu ne sëñ bi da nga koy fay wa ilaa ma wax ne da nga ma doon sàkku parce que damaa nekkaat sa kër amoon nga problème bu mel nii daaw soo ma fayul 15 millions yi damay génnaat ci internet bi wax ne yow da nga ma doon sàkku nii la action bi demee danaa leen ko tënk lépp benn par benn maa ngi déggante ki ma war a dégganteel wax na ma lépp te du yàgg ba mu génn moom comme la mu defoon bu njëkk nga xam ne moom moo defoon daa génn dindi kaalaam dikk toog si suuf ne jéggulu naa lii suñu borom jéggulu naa ko sëñ Touba jéggulu naa ko taalibe bi yëpp waaye wax ji nii lu si wax parce que laalewu ci tëqewu ci kuy xaar sëñ bi wax doo ko dégg man maa leen wax loolu